asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey dañoo fas yéene andi baat boobu ngeen gis ci écran bi naka lañ koy jànge muy baatu wallaa i dañ koy def nag ci ñetti riwaaya yi daañ leen wan nañ koy jànge ci riwaayatu xafs daañ leen wan nañ koy jàng ci riwaayatu warsh ak daañ leen wan nañ koy jàng incha allahu ci riwaayatu qaaluun. boobu ci kaw tam am tomb bi boobu riwaaya warsh la. tomb boobu bu ngeen ko gisee ab hamza la woon waaye dañ ko def tashiil li ñuy wax tashiil moo tax ñu koy bind ab tomb. lan mooy tashiil mooy baat bi au lieu que ñu jàngee ko hamza bu set wecc dañ koy jàng diggante hamza ak diggante araf bi nga xam ni moo xeetonteeg maska biñ maas hamza gi. kon boo gisee maska biñ maas hamza gi ban la mooy kasara lañ ko maas i lañ ko la woon kon kasara lañ ko maas te kasara li xeetonteeg moom mooy yaa. kon dañuy jàng ci njànginu Warsh dañuy jàng hamza boobu tashiil moo tax ñu tomb ko tomb bu dijj boobu. tashiil nag mooy dañ koy jàng ci diggante hamza ak yaa diggante hamza ak yaa lañ koy jàng ndax yaa moo xeetonteeg xaraf bi nga xam ni moo maska bi nga xam ni moom lañ maas hamza bi te mooy kasra. kon ñu wax ko ngeen dégg baada audu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wallaahi ya'isna min almaxiid. ma baamtuwaat ko wallaahi ya'isna min almaxiid. kon defe naa boobu leer na. loolu mooy tashiil imaam Warsh noonu la koy jànge dañ koy bind nag bindin woo xam ni ab tomb la ñuy def fi amsa bi waroon na nekk. kon ñu jàll ci ñaareel bi mooy njànginu imaam qaaluun. njànginu imaam qaaluun lan moo ko wuuteeg njànginu imaam Warsh mooy moom da koy taxqiq mooy amsa bi ci boppam moom lay jàng mu leer nañ. day wax baada audu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. wallaahi ya'isna min almaxiid. ñu baamtuwaat ko wallaahi ya'isna min almaxiid. kon wallaahi fu mën a ñëw ci alquran noonu nga ko jàng ci njànginu imaam qaaluun da koy taxqiq ba mu leer. kon ñu ñëw ci ñetteel bi te mooy njànginu imaam xafs mooy bi ci suuf. moom am na ak wuute ak ñooñu ndax Warsh da doon tashiil imaam qaaluun da doon taxqiq waaye taxqiq bu àndut ak xëcc. bu dee imaam xafs nag day taxqiq waaye taxqiq boo xam ne day ànd ak xëcc comme nii ngeen ko gisee ci photo bi da koy maas ba pare xëcc ko ak yaa. imaam xafs noonu la koy jàngi. kon day wax ni wallaahi ya'isna min almaxiid. moom da koy taxqiq ba pare xëcc ko ak yaa ii lay wax. kon ñu tàqale waatal leen ko. imaam Warsh day tashiil képp. imaam qaaluun day taxqiq képp mooy day jàng hamza gi ba mu leer. imaam xafs nag moom da koy taxqiq ba pare xëcc ko. ñoom ñett ñëpp nag kenn ku ci nekk am na ci xëcc maanaam jëmmi wallaahi da koy xëcc. bu dee imaam Warsh comme lam amoon ci àtte bu maddi rek la fa amaat mooy da koy def sitt xarakaat donte am na beneen yoon woo xam ni mën na koo bañ a xëcc. imaam qaaluun moom tamit da koy def madd boobu da koy xëcc mën na koo xëcc arbaa xarakaat ba xamsa. imaam xafs ba tey mën na koo xëcc arbaa xarakaat ba xamsa mooy madd boobu. kon defe naa loolu leer na. Warsh day wax wallaahi ya'isna min almaxiid. qaaluun wax wallaahi ya'isna min almaxiid. imaam xafs wax wallaahi ya'isna min almaxiid. defe naa kon
ñetti àtte yooyu ñetti njàngin yooyu leer na ci baat boobu kon jërë ngeen jëf